أفتخذونه وتتخذونه أولياء من دونه وهم لكم عدو من الله ما شهدتم خلق السماوات والأرض أنفسهم ما كنتم متخذين عضدا ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فادعوا فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا عنهم واقعها ولم يجدوا عنها مصرها ولقد سررنا بهذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا ما منع الناس أن يؤمنوا جاءهم الهدى واستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم رسل الأولين وهم يأتون عذاب القبر ما أرسل مرسلنا وبشر منذرين وجادل الذين كفروا بالباطل يدين بالحق واتخذوا آياتي ومرضوا لهم من عظيم الذكر بأسر بها عرضنا ونسمها قدرنا يقرنا جعلنا على قلوبهم مكينا يعقوب بعالم القرن وإن تدعوهم للهدى ولن يهتدوا لنبل وظن ربك الغفور الرحيم يأخذهم ناكثوا العجل وعذاب ولهم معينون لن يجدوا من دونهم موئلا وتلك القرى هلكناهم لما ظلموا وجعلنا إلى parmi nous bandiraɓe tedduɓe goto e ƴiƴameje taniraɓe rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam jama kisal woni e muɗum o chérif ismail umari en ko ciloñe walla ko cilonnajo kadi eɗen gandi ɗum no feewi e hen ven kadi ko almudo minen kam min cisa haalde ɗum an sidi ko almudo ko yamirore muɗum e yamirore kadi hono monsieur le directeur général de la rampe le coordonnateur la rencontre o wi ko adi ko ɓe gara ɓe tawtore leydi ndi to woni e waɗe hen jaam ɗum noon noon ko dow yamirore monsieur le coordonnateur de la rampe Hamady Dieng e yo Allah addu jaam yo Allah addu jaam bon am na lu wax bi ministère uji ɗi mu ne ñi nga xamante ne ay ministre lañu e député ji ɗi ak député yëpp tuggude e président de la république ba ci njiitu réew mi yoɓe mbattu hakkille leydi e nañu bàyyi xel rek ñu gën a waat bàyyi xel ci réew mi ɓe mbatta hakkille ɓiɓe leydi ñu bàyyi xel tamit si njabootu réew mi ɗum ko message tan mu ne loolu da ko doon jàll rek xam nañ sax ñoo ngi ca so leydi dilli mbiyata ko sernaɓe ndu mu ne nag kopp lu yëngu ci réew mi rek dañu wax naan nañu sëriñ ñi nañu def ay ñaan so hare waɗi ɓe mbiya sernaɓe mbaaju bu ñu gisee ay werante lu nar a yëkkati xol yi ñu ne nañu ñaan kono ko feccete e leydi yo peccu en miskineɓe Allah ɓe waaye nag li ñuy séddale dañ ci gën a bàyyi néew di doole yi yoɓe ciftore miskineɓe Allah ɓe ñu fàtt Des applaudissements nourris, c'est important parce qu'on sait et nous savons que dans nos sociétés, les veuves traversent des moments très difficiles et les orphelins aussi. Et quand quelqu'un s'engage autant, encore, on se lève, vraiment. Bismillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salatu wa salamu ala rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Bandiraɓe Sénégal, mbokk Sénégal. Bandiraɓe rampe renouveau social. Leader renouveau social rampe. Ñu ngi sant Yàlla. en jetti Allah no feewi ñu ngi santaat Yàlla ñu ngi sant veuve yi ak orphelin yi ñu ngi leen di ñaanal Yàlla gannaaw bu ñu paree ñaanal ñoo xam ne ñoo jiitu barzak ñu ngi sant Yàlla di santaat Yàlla parce que lii lépp Yàlla moo ko war te defuñu ko lu dul ngir Yàlla ñu ngi sant suñu sëriñ yi ak seen taalibe yu ñu àndal ñu ngi ñaan Yàlla ñu gudd fan te Yàlla nangu ñaan lépp bu ñu ñaan fi mu tuuru ci njaboot bi fu mu munti nekk waxatuma nag aliyati bi bés bi nag bési jirim yi ak veuve yi la bés bu nga xam ne am na ñu ko xeex pour mu am mu ñu leen fàtte
jabaru Umar Bongo ca Gabon moo ci taxaw en 2011 moom ak àndandoom moom ak relation ñu dem ba Nations Unies xeetaay mboot yi adduna yépp mu plaidoyer mu ne na askan réew yi na askan adduna bi xool ube saytu nekkini njirim yi ak nekkini veuve yi yàlla def baatam yegg fu mu war a yegg Assemblée Nations Unies nangu ko ñu jox 23 juin bés bu nga xam ne dañ ko jox njirim yi ak veuve yi ñu nag mun nañee yàlla moo tax ñu daje ak bés bi yàlla moo tax ñu taxaw ci bés bi yàlla moo tax ñu am xalaat def dara ci bés bi mais loo gis am na sabab bi mooy ñun ay acteurs politique lañu def ci wetu président de la république mais dañuy dem ba benn jamono ñu dem ci président de la république di ko ñaan dara parce que suñu pas-pas ak suñu taxawaay ci wetam dañ ko bëggoon dëgëral mu fës loolu mu xam ne àndam ak suñu ànd ak moom du caaxaan ñu ne ko président APR baax na loolu Benno Bokk Yaakaar baax na loolu mais am lu ñu la bëgg a ñaan man ak ñu ma àndal dañ bëgg taxawal benn kuréel bu nga xam ne daf lay jàppale ba nga xam ne jàpp ne la ñu waxtaan si lu bari mu nangul ma ko loolu moo indi la rencontre des acteurs et mouvements pour l'émergence mbootaay moo xam ne ñu fa nekk ay leader lañu ou bien am ñoo xam ne dañu am mbootaay bëgg jàppale président te ci yenn anam yu gën a set foofu la ramp jógee bu ñu wootee nag ñu wuyu jigéen yi bari si lool maa ngi xalaat ma sœur sama xarit sama jigéen Binta Ba amul lu mu deful si ramp yàlla na ko yàlla xaaraa jàmm maa ngi xalaat aussi maa ngi fàttaliku Fatimata Ndaw suñu jigéen bu taxaw Thiès amul lu mu deful ci ramp mais maa ngi aussi fàttaliku suñu Chérif Aïdara bu bokkonto amul lu mu def ci ramp ñooñu ànd ak yeneen jigéen càmbaar yu nekk si salle bi feesal tey Grand Théâtre ci suñu waxtaan ñu laaj leen parce que da ci bari yoon veuve ñu fi nuyu woon da ci bari yoon veuve ñu laaj leen lan la ñu mënal defaral veuve yi ak orphelin yi yàlla moo indi xel boobu ci ñun parce que ñun tamit mos nañu nekk orphelin suñu yaay mos na nekk veuve xam nañu lu ci nekk jigéen ñi tontuñu nee ñu mais ñun am nañu suñu bés ñu ne ban bés foofu la ñu xamee que 23 juin depuis 2011 dañ ko jël xeetu adduna yi jël ko mbootaay xeetu adduna yi jël ko pour ne ko bés bi 23 juin veuve yi ak orphelin yi ñoo ko moom foofu la ñu commencé liggéey 2016 ba tey ñu ngi si alhamdulillahi rabbil alamin gannaaw nag tax yàlla mayuñ pas-pas bi mayuñ xel yi mayuñ ndaje ak ñu nga xam ne ay jigéeni jàmbaar gàcce ngalaama le président de la république Macky Sall moo si jàpp depuis le premier jour luñ ci def
Macky Sall moo nekk ci kaw mu jox ñu fit bi mu jox ñu courage bi jàppale ñu di ñuy jox ay conseils yoo xam ne loolu moo indi fii tey journée bi mais ñu daje ak jàmbaar jigéen jàmbaar yéen ñëpp ay jigéen jàmbaar lañu mais am nañu ngeen tànn ngeen jiital leen mun ma citer kenn mais xam ngeen ñu may wax loolu moo tax tey jii ñaari at toog nañu defuñu dara xam nañu lu tax te ren président Macky Sall moo ne jëlaat leen seen journée daf ko namoon parce que ñaan bu ñu ñaan fii calcul amu si laam-laam amu si ci yàlla direct lay dem ak ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam donc loolu laa bëggoon foofu laa bëggoon commencer pour gërëm leen gërëm seen leader jigéen yi gërëm seen responsable yi wax leen fu ñu nekkoon démb foofu lu nekk tey te ñun ak yéen ba lu ñu bëgg ñu yegsi ko ñu yegsi foofu ñun lu ñu bëgg bariwul lu ñu bëgg mooy sénégalais yi d'abord xam ne bés bi am na. troisième aspect bi moo di fësal jafe-jafe veuve yi ak orphelin yi te ñi ñi ñëpp dégg ko ñu xam ne ni ñuy waxee handicapé ni ñuy waxee ñeneen ñoo xam ne dañu am problème de survie billahi am na ay veuve am na ay orphelin seen jàng problème la seen lekk problème la seen faju problème la ma ne seen jàng problème la seen faju problème la seen lekk problème la seen dëkk problème la loolu moo tax ñu jóg dëgg la lu ñu am bariwul lu ñu mun bariwul mais yàlla moo am yàlla moo mun bés bi nag luñ ci def mooy lii taxaw témoigner ak jigéen jàmbaar yi ñu ànd ak ñun mais surtout ñaan askan Sénégal ñaan autorité Sénégal ñaan ñoo xam ne yàlla am na lu leen dénk ci alal ñu ngi dem ci tabaski nañu jàppale veuve ak orphelin yi ñoom tam ñu dund tabaski bu jaar yoon na 2022 nekk at bu nga xam ne askan Sénégal fipp na taxawal veuve taxawal orphelin sëriñ yi wax nañ ko bu politique ñëwee boo yaakaar ne amul dara lu dul politique bu leneen ñëwee bu làmb ñëwee même ci football bi ñëwee foofu mais nañu xalaat miskin yi ak askan yi nañu xalaat veuve yi ak orphelin yi parce que mooy seen bés tey xeebuñu dara na nit ñi joxe ngir yàlla joxe ngir ñoo bokk réew mi te lu fi baax ñun ñëpp war nañ ci def suñu loxo nañu jàppale njirim yi jàppale veuve yi. De notre cher Baba Maal, sous vos applaudissements, quelques notes musicales pour accompagner ce moment. Et juste après, nous poursuivrons les discours avec cette fois-ci les associations qui viennent en aide justement aux orphelins et aux veuves. Kaira,
men calminama journée de la veuve et des orphelins ɗum on noon miijo Hammady Dieng Dieng Hammadou yam a waɗi teddungal Sénégal et Afrique teddungal mbejo ganna sama Mariam Olo Macky salye lamtoro nini ko Macky jagaraf nini aɗa wawi yidde aɗa mawni yidde Hammady Dieng ko Macky yaade Hammady Dieng darde ma ñalawma les veuves ñalawma aliyata ɓe wayeɓe on calminama Sénégal salmini on ayo yam yo Hammady Dieng ramre nouveau social Djibi Diakhaté, juste après cette cérémonie de remise de cadeaux au coordonnateur national de la rampe et initiateur justement de cette journée internationale des veuves et de l'orphelin. Le plaidoyer, c'est véritablement que cette journée puisse entrer dans le calendrier républicain. Le Sénégal occupé des fonctions importantes, mais comme si Premier ministre gérer un projet, un programme gérer ministère yu bëri bëri ba nekk président du conseil économique social et environnemental mooy Aminata Touré gën a siiw ci Mimi Touré muy xaritu Hammady Dieng mu nekk femme d'état dëggantaan vraiment femme d'état la grand commis de l'état sa gan cey bu ñu sa gan loxo yi bu ñu sa gan cey bu ñu sa gan yàlla bu ñu sa gan juuda daw bu ñu sa gan do bu ñu sa gan salli ala muhammadu rasulallah. asalaamaaleykum soxna yi asalaamaaleykum suñu doom yeeg suñu sët yi ci journée internationale des veuves et des orphelins ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax di tàmbali nag waxtaan bi par féliciter vraiment féliciter très généreusement suma càmmeñ Hammady Dieng Hammady Dieng bi ma koy xam weesu na fanweeri at yàgg na lii muy def bettuma ndax fa ñu xamante woon muy ci ab parti politique xëy na duma ci ñëw ndax yàgg naa yëngu ci lii la doon suñu objectif mooy lañ doon wax émancipation sociale des couches vulnérables maanaam fexe ba néew ji doole ji ñu def ci suñu kentulaayu kàttan ba vraiment ñu mën a dund dans la dignité et la sécurité donc lii tàmbalewu ko léegi il y a 30 ans voilà ci xalaat yooyu la doon dox ba tey kon bu ma la fekkee fii ci célébration bi dara duma ci bett ñu ngi lay féliciter bu baax a baax a baax
xam nañu aussi sa njàmbaar ci fànn yëpp ndax ñoo bokk aussi sunu langue politique yi ni ngay jàppale président à chaque fois que de besoin man dama ciy teg sama bët muy ci wàllu parrainage man mii nga koy indil muy ci ay élection ndax da nga doon un homme engagé loolu mën naa ko biral mën naa ko témoigner même engagement boobu nag nga am ci côté social bi tey c'est les veuves et les orphelins mais gis naa la ci fànn yëpp ci les femmes ci la jeunesse ci les populations rurales kon ñu ngi lay ñaanal yàlla fay la ko ci sa njaboot ci gudd fan ak ci wër lii nag mooy jàppale président de la république tamit ndax mu ngi def keftulaayu kàttanam ci la carte d'égalité des chances ci les bourses familiales ndax bourse familiale veuve yu bëri am nañu ci veuve yu bare ñu ngi touché bourse familiale ndax 300 000 familles lay le ciblé chaque année mu jël lu toll ni 30 milliards séddale leen ko kon yow boo dajalee fii tey les veuves et les orphelins voilà ci ku nekk sa petite participation nga indi jox leen ko yaa ngi jàppale président de la République dans son œuvre et son programme social en direction des populations vulnérables. eyyi ɗum noon caggal yettude Allah e julle nan Allah sallallahu taala alayhi wa sallam ñalamo saabi ɗum tan ko fedde aduna nde wiyeten Nations Unies nde guila 2011 e daragol debbo goto ne wiye Lucie Bongo to Gabon joom suudu Oumar Bongo wonno oɗon gandi Oumar Bongo ko julɗo o haɓa ha ganduɗa hoorema fedde aduna nde hawri e jaaɓi ñalawma 23 juin sappo e nogas e tati nduɗo lewru wiyeten juin so arti ñande foof nde arti yo anda yo yimɓe gandu ñalawma o ko aliyatimaɓe kañum e ganduɗa hoorema e rewɓe ɓe worɓe men canki ko ɓen jeeyi ñalawma o minen noon Allah walli min kawre ñalawma he saabu sa nani mboɗo wiya min kawre ñamla he emin mbawno wasde andude no yimɓe Sénégal neɓɓe gandirani emin mbawno wasde jogade softede haqqillagal komin mbaɗata ko min mbasa waɗde ɗum noon ko Allah hawrini min hen min emin jogui fedde nde noddi rewɓe ɓe ɓuuri en heewde ko aliyate ko rewɓe ɓe ganduɗa hoorema en jogui aliyatimaɓe kañumen koye men ko veuve uji donc worɓe men koko jalti aduna ko ɓen balli min hamin kalani min ñalawma o min jeehi min bittoyi hamin gandi ko woni ñalawma o hamin gandi nafoore ñalawma o kadi min gandi hande nder Sénégal wiyeteɓe ko aliyatimaɓe ma wiyeteɓe ko ganduɗa hoorema worɓe men jalti aduna ɓe hol caɗele ɗeɓe jogui e leydi he walla gueɗe kewɗe baɗeteɗe ne wiye ɓe jogui hen gueɗal koto gueɗal ngal feeñani gueɗal ngal yaltani ɗum noon haramen ko yo Sénégal naji ɗo wawi wonde foof yo andu oɗo ñalawma no woodi te ñalawma o ko fedde aduna nde suuɓimo hokki ɗum ganduɗa hoorema ko aliyatimaɓe kañum rewɓe worɓe men maayi ngo goho ɗiɗaɓel ngel yoɓe gandu ganduɗa hoorema laamu ngu ko min ñaagui ɗum ko ha hande min ñaago ɗum yo ñalawma wontu ñalawma naaɗo e calendrier républicain taw ko so arti laamu ngu en daro hen no min dardini mala waɗa ko ɓuuri ɗum beele ganduɗa hoorema aliyatimaɓe e rewɓe hen ɓe ene jiiya koye mumen ko heddi ko hande il faut ko yimɓe jaggana ɓe joni noon goto foof ko saabu Allah e saabu ganduɗa hoorema kamɓene koɓe yimɓe koɓe Sénégal naɓe jeeya soɓe pirti soɓe mawni ɓe pirti ko Sénégal nafata ɗum noon goto foof yo waɗ hen junggo mum yo won bunogas yo won temedere won temedde yo won ujunere yo won million ha ganduɗa hoorema ndenden hunde ko moƴƴi payiɗen ko julɗo taske balleɓe beele yummiraɓe men daña layyeji kamɓene ko suwaɗe ganduɗa daña koɓe ɓorni ɗum fof ganduɗa hoorema pour wallude saabu eɓe kandi hen ko eɓe tampi yummiraɓe ɓe ngala babiraɓe ɓe birnima ɗum noon balleɓe beele ganduɗa hoorema eɓe jejjiti ɗum e jejjiti ɗen caɗele voilà holɗo jiiruɗa ñalawma o bon voilà gartanamin muujiba ñalawma o et aussi bon voilà wadde moon accompagné Hammady Dieng en tant que acteur de développement acteur politique mo ganduɗa ko damga Phoenix en andi ɗum quoi e nder ganduɗa ko bien fait so darnima wiide ganduɗa hande en darno aliyetimaɓe e ganduɗa ko wasraɓe joom galleji mumen ko hunde nde ganduɗa wona bettere e makko par ce que en ɓooyi yiide mo waɗa offre dans le social holno jiiruɗa ɗum eyyi ɗum ko hunde nde ganduɗa hoorema ko engagement moƴƴiti avec tous les membres de la rampe surtout e darde hesere nde rampe jogui wiyetende association rampe renouveau social oɗo journée rampe ɓooyi wadde ɗum commémoré wallude aliyetimaɓe eɓe ganduɗa hoorema ko wasɓe joom galleji mumen so ɗum ɗon haalama tan yurmede ma dog saabu ko soutien de famille ji jeehi goppi ɓesgu donc alay saago noon e architecture état e onde eno état jooɗiri ni
mbawen woppude haqqille état kadi nodden ɗum yo woppu haqqille ɓeɗo aliyetemaji ene wonde wasɓe joom galleji mumen ha ka teddendi nde ɓe puɗɗi rondade gam wasde jinnaɗo ndiɗon teddendi ɓe mbasa tinde ɗum walla ɓe mbasa en tout cas vraiment dañde ko ɓe donkiɓe yoɓe non donc ko weltare mawde wadde commemoré oɗo journée kadi directeur Hamady Dieng à chaque fois ne waɗa ɗum rappelé au gouvernement ne waɗa ɗum rappelé aussi à la rampe pour que qu'on se mobilise pour que mobilisation ngaji mawɗi mbaɗe beele eɗen mbawa dañde réussite aji e oɗo événement te hande kadi eɗen mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin journée o waɗi réussite totale. min gonde Jules Daf mo ganduɗa ko acteur de développement acteur politique un jeune engagé ganduɗa taweteɗe nder département de Kanel mais kadi taweteɗe nder mouvance présidentielle mo ganduɗa darde mum heftinama no fewi eɗen gonde makko ɗo aussi eɗen gandi so social noddama so ganduɗa ko alhaali social noddama o tawete hen nde won noon omo darni alhaali social eɗen gonde Jules Daf e oɗo ñalawma ganduɗa ko journée de la veuve et de l'orphelin initiative mo ganduɗa ko rampe e wondude Hamady Dieng eɗen gandi Hamady Dieng so noddama o yeeɗa ɗon par ce que o ɓiɗɗo Kanel najo jiɗɗo Kanel Jules Daf holko mbawɗa artande minen ñalawma eyyi on calminama on beltanama no fewi oɗo ñalawma noon ko célébration de la journée internationale des veuves et de l'orphelin oɗon gandi fedde ne wiye rampe mo ganduɗa ardi fedde nde ko Hamady Dieng noon ko ɓiɗɗo Kanel najo mo ganduɗa ene waɗa politique mais kanko quand on fait la politique il met en devant les questions sociales parce que eɗen gandi en politique ça dit que le social est le support essentiel de la politique donc oɗo ñalawma min ndenno ko yimɓe woni bayoji ɗi eɓe ganduɗa wormen rewɓe men mballa worɓe men jalti aduna donc rampe ne wallita ɓe pour noɓe guurdi ɓe dokke maaro ɓe dokke jawdi ɓe dokke kalis pour noɓe guurdi eɓe gandi neɗɗo so maayi yo acci ɓesgu ene muusi donc oɗon ñalawma hande ko on ñalawma mbaɗɗo avec le directeur donc ɗum jiiɗon hande hakke ujunaji tati rewɓe ganduɗa ko hesniɓe ɓe ganduɗa ɓe jalti eɓe ballite e suhaɓe ganduɗa ko bayeji hakke mam gon ujunaji 5 yimɓe suhaɓe ganduɗa rampe ma wallitɓe hitande foof ene rokkaɓe koɓe guurdi so taskali rokkaɓe jawdi donc ɗum fof ko andinde on ko politique et social yaadi politique et social et développement jaadi par ce que kala gadɗo Hamady Dieng ne andimo e nder département de Kanel ne andi leadership makko ne andi ko darniɗo président de la république ene andi aussi ko darniɗo leñol fulɓe koye mbaɗɗo wonno hannde e grand théâtre janngo komin yahoɓe Kanel somin poftima somin jeehi Kanel les veuves là wonɓe dans tout le département de Kanel aussi min mandem ɗum somin gayni noon min jaaha Touba min jaaha un peu partout dans toutes les régions mo ganduɗa tan ko wallude tan addinaminade ko social min mbaɗata minen rampe social par ce que rampe a 2 missions il y a la mission politique et la mission sociale hande noon ko mission sociale o vraiment min beltima no fewi min beltima no fewi hamin duwono on vraiment que télé mon o yo Allah waɗi hen barke yo yaha ha nane so téléji foof nante vraiment on est très heureux de vous accueillir ici au Grand Théâtre donc quand on fait la politique et on ne met pas en avant les questions sociales et les questions de développement non on ne fait pas la politique on fait ce qu'on appelle la politique politicienne parce que le social c'est le socle du développement et c'est le support essentiel de la politique et je vous remercie.